sëñ Tuubaa moom layoon naan ñëpp yooyu leen ba noppi lu yonent bi lu yàlla ak yonent bi digle na ko bind na ko lu ñu tere bind na ko nee na digal naa képp ku aju ci man na nga xam ne sa ay farata te jëfee ko man sama bopp warlu naa danaa leen bindal lépp lu ngeen war a xam ci diine ji insha allah bind na ko itam kon ki nga xam ne jàngu ci dara nit ci luñ ko sant benn ngant li ñuy wax excuse mën na am excuse bi mën na doy mën na ñàkk a doy am na fu mu yem yàlla gannaaw dara lënt ko àtte jaam bi yomb na ko ki nga xam ne jàngul dara lu tasawuf yi ñu ci bari liñ gën a ittewoo sax moo di lu setal xol daañu am taalibe duñ ko jàngal sax ak lu dul farata yi moom mun la ñàkk boo déggee ñu naan jigéen jaamu yàlla topp ndigalal boroom këram ko ëpp doole boole wuñ ci farata yi julli juróom